bika min hamasaati shayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun. bismillahi barke borom Tuubaa barkeb Tuubaa ak borom. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi man la sëñ Sidi Maxtaar Xuma Jaalibatul Maraaxib moom Seexul Xadim Sëriñ Daara borom baax ambassadeur Tuubaa ci kanam soldaaru ahlu xidma maa ngi leen di nuyu te di leen siyaara bu baax di jiital ci nuyoo bi sant yàlla bu baax a baax di julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam di sant Seexul Xadim di ñaanal baax Cheikh Mamadul Muntaqa di ñaan yàlla sunu borom subhanahu wa taala mu yàggal ko fi te yàlla wéral ko ñaan sunu borom dëgëral ko it kàttanal ko ba yéen yi nga xam moom la am ci liggéeyal borom Tuubaa lépp man ko matale di ko ñaanal mboolem julli di ak taalibe yi di ñëw ak yéen ci yóbbalu bis bi yóbbal bi lépp ñu ngi ko jël jëme ko ci weeru tedd wu sell wu barkeel yi nga xam ni sunu borom dañ koo baaxee nun julli di ndax yaa ayyuhaa llaziina aamanuu la sunu borom jëfandikoo ci aaya ba kon yéen ñi gëm yàlla digal naa leen koor ni ma ko digale woon ne leen jiitu woon kon weer woo xam ne weeru promotion la ci ab jullit rawatina nag lu mel ne ay bernde ñu taamu ko lool ci weer wi ndax sëriñ bi moo waxoon damay am gan te dama bëgg ku ma teralal gan gi te gan googu nag bi nga ko xoolee mooy sax ramadaanul mubaarak ci la maam Cheikh Ibrahima Fall tàmbalee xeeti ndogoom yi nga xam da koy faral di def muy ndogu yu mucc ayib di ko joxe ci weeru tedd yii di weeru koor kon ku ne xam na ni joxe aw ñam moom baax na ci waxtu wu nekk baax na ci saa sunu waaye rawatina weeru koor te ku ne xam na ni joxe aw ñam bari na lu muy tàgganti ci mbirum nit mbirum doomu aadama nit wërsëgam dana tëju te bu leelee yàlla tijji wërsëgam nit dana am jafe-jafe te bu leelee yàlla dindi génne ko jafe-jafe nit dana lijjanti dara mu tag sax mu togg ay ñam joxe ko rek yàlla jàpp ndalal mbiram yooya bari na luy jàpp ni ci nit loo xam ne la ko lay war mu jàpp rek mooy joxe aw ñam waaye rawatina nga jox ko ay tout tànk rawatina ñi nga xam ne ay dongay daara lan yoo xam ne noo nekk ci daara yendoo jàng alxuraan ba noppi boole ko yendoo woor ba ngoon nga taajal leen café Touba baa nga taajal leen meew wala nga taajal leen mburu nga jox leen mburu mu tàng jër ya ca war a dem yëpp dem ca doon ñu naan sandwich wala ya ca aju yëpp ñu jëfandikoo ku ne xam ne tiyaaba ju rëy rëy moo ci nekk wala nga togg ay ñam yu baax taajal leen ko ñu jëfandikoo ko kon loolu ku ne xam tiyaaba ju rëy rëy la kon loolu it ñu koy bàyyiloo xel nit ñi bu baax a baax ndax bari na doo nga yoo xam ne ni yendoo jàng alxuraan ba waxtu doog jot ñu yor seeni pot fenn fa nañu wartu dugg fa te man naa am la ñu am ci sarax du duun kon fexe ba di leen bàyyi xel ci ndogu yi muy egg ci ñoom wala na ma ko waxee woon daayira yi wala association yi wala maire mbootaay yi wala bàjjani gox yi ñuy defar ay ndogu yu baax di ko yóbbu ci barab yooyu daara yooyu lu am solo la ndax jàkk yi ngeen gis ak jumaa yi muy riir ginnaaw gee da koy riiral mooy dongay daara yi foo fi gis rek ke ji nekk ca kanam di tari alxuraan ju neex nit ñi di jooy ak di ko diglu seen xol di fee sun borom di ci defal ak njégal wa izaa qara'tal qur'aana fastami'uu lahu wa ansituu la'allakum turhamuun nan xam ne ñooñu dongay daara yi lan dongay daara yi te mën naa am tout tànk yooyu nga xam ne ñooy jiite naafile ndax jàkk yu bari ay tout tànk ñoo fay jiite naafile mën naa am ñooñee nga xam ñoom la ni naafile loo bi doog jotee danoo yoroon seen pot di wër ci ku leen sarax te mën naa am sax amul sarax yu doon kon fexe ba di leen bàyyi xel ci xeeti ndog yi lu am solo la waaye ñi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk yi te nekk ci ay sancaan it fexe ba di leen bàyyi xel ci ndog yi am na solo fexe ba di am galaas di ko yóbbu ci sancaan yi wala nga am lijjanti mburu yóbbu koy sancaan yi wala nga fexe ba ut café Touba yóbbu koy sancaan yooyu lu am solo la ndax li ma koy wax waxtu nekk nit dara dana ko yomb bu mu jàpp yomb na ñëpp te fekk ni mu la yombi am na ñoo xam ne jafe na leen lool te ñu ngi ni si wa jot ci kon di bàyyi xel ñi nga xam ñooy ay sancaan lu am solo la muy ñi nga xam ñoo dëkk ci banlieue yi di fexe ba yooyu yëpp di ca dem ñi nga xam ne ñoo yore mburu yi te di ko jaay it ñoom itam ñuy fexe ba egg foofu lu am solo la ndax am na ñoo xam ne danañ bëgg mburu te xëy na duñ am jotu mën a ñëw wala danañ ko bëgg xëy na duñ am luñ ko jënde fexe ba ñooñu ñu ci liggéeyal yàlla danañ ci am tiyaaba am ci tuyobu bu ñu demee ba ci barab yooyu ñi nga xam ne am nañ yéene am mburu te amul luñ ko jënd ñu fexe ba di leen bàyyi xel di lakkaale loo xam ne danañ leen ci mën a jox bu dog jotee ñu mën a dog ndax yonente bi moo wax ni ki woor ba ngoon nga jox ko donte doomu tàndarma mu doge lu mu am ca tiyaabaam ja yow mi ko dogal danga ci am lu ni toll te du yàq ca tiyaabaam joojee dara kon nag di leen bàyyi xel ci lépp lu jëm ci lu ñu jëfandikoo lu am solo la lépp lu leen mën a dimbalee it ci lu mën a dépassé lu am solo la ndax ajuma ji jàll rek am na mbokk moo xam ni biñ julee ajuma ba noppi ci biir jumaay sëñ borom Tuubaa ji daa wax ni man de sancaan laa waaye lu ma doge oomu ko dama bëgg ku ma dimbali te kookee kenn la ca rek waaye bari na ay moroom yàlla xam na ko bari na ay moroom te magam jëmm la moo xam ma nga sax bi jaaw
waaw te daa jóg taxaw bi ñu sëlmalee rek waaw daal ni maa ngi sàkku ñu dimbali ma ndax man dama fii door a sanc ca sancaane laa dëkk te lu ma doogoo ëmmoo ko ak sama njaboot te dama faa nekk ak sama njaboot te noonu la baree kon nag ñiy dimbalee nan fexe ba ñiy joxe ay ndogu di dem ci sancaan yi di ko fi yóbbu di dem ci jàkk yi di ko fa yóbbu waaye di dem ci daara yi di ko fa yóbbu ñiy joxe galaas séddale galaas ñuy fexe ba ut galaas di ko yóbbu ci sancaan yi di ko yóbbu ci daara yi di ko yóbbu ci jàkk yi ak ci jumaa yi ndax bari na ñoo xam ne bu ci jàkk yi ak ci jumaa yi la ñu doge kon di leen dogali lu am solo la kon loolu it lu am solo la ci jàkk yi ak ci jumaa yi ak ci daara yi ak ci sancaan yi ndax loolu tiyaaba ju rëy rëy la moo xam daayira yi ñoo koy def moo xam association yi ñoo koy def ñoo xam bàjjan koy moo koy def moo xam ñu ko mën a def waaye fexe daal ba weeru koor bu ñëwee ñëpp yëg seen bopp lu am solo ndax tiyaaba ju rëy rëy moo ci nekk kon yàlla na nu yàlla jubal te jubal sunu njaboot te jubalinu ak sunu njaboot yàlla na yàlla def li gën te dëppal li nu gënal lépp nu song nañ ko daan te lépp nu song yàlla na daanu ci barkeb sayxuna الله تبارك أورث الله تبارك وتعالى كاتب عدروف كتاب الحكيم وكل ما اختار له أن يرثه بلا سبب منه في الحال والمعارف وقال قبلت ورجل وحمدت وشكرت مزهرا لذلك بهذه الخزيرة بل أعياء عند ربهم بقاء من بقاء لا ينتهي قد قاد لي ما ردا ما أسهي بقاء من بقاؤه لا ينتهي قد قاد لي ما ردا ما أسهي لا ينتهي بقاء من لو انخدم وإن دعوا لي مخجل أجل الخدم إليه ينقاد الذي انقاد الكرام له بكد دون كد من مرام حان تعيئي إلى أقصى الكتاب لوجه منسل هماني عن عتاب يقي الأذى كلية الباخي الخديم بياء من سرت له خير قديم يقي الأذى كلية الباخي الخديم بياء من سرت له خير قديم إلى موادع يقود الله صفاء لا إله إلا الله إلى موادع يقول الله صفاء لا إله إلا الله آتاني السر المصون من ضفع لغير ساتية سقافا دفع هل يمن الله بسر المسون مستغنيا عن فعة وأنعسون نفو الذي كفاني الأوجال نفى لخير جعة الدجال داري ومجلسي كالممر يسون عظمني من شر ردي عني رداء الأكبر باخذ بأمري يباع الكبرى بركتي خالدة إلى الجنان طيب نفس فعياتي والجنان طرأني الباخي من الأمراض وخاض لي معارض أخرادي هما لغير الهدى في أبدي وانقاد لي خرورا دون كبدي ما أنت تعبي نعو خادر ولي معشر ردا يبادر سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين يستبشرون بنعمة من الله وفضل منه يقود لي ببصر إلى الجنان من سعى الجسم ونور الجنان قلب قلبي من الإشراك وجاد باليقين والإدراك ترسي عن الخدم والضلال مصاصع العذاب والإذلال برأني الله من التعوي ومن تنصر وكل أول سكرت بديني الإسلامي وخاضني إليه باستسلامي رافقني الله بأفضل الكلام وصعصعا لغير أمي الكلام وعجعت ربي وربي واجها كليتي معبة لي هجا نزع لي نور اللسان والكتاب أسمان خدمتي لدى أعلى الكتاب برأني القدوس من تنظري ومن تعاود فتاب أسري نزعني رب من الأرباب وخاد للماء عن من الأسباب نزعني الباب من الأرباب وخاد للماء من الأسباب عل يمن الله بالإخلاص ومن عداه جاد بالخلاص
ملكت قط يدي عد العداء وكان لي فيه وخاذ لي هدى للقاد لدى أهل الكتاب وضانني عن كل سوء وعتاب ترسي أهل الردة والإغراق كوني قديم صائب البراق مدرس البراق والعيسوم نوار قربتي باللسوم نفعني حب الإله والرسول وحب العيسوم نفعا غير رسول أكرمني في البار أهل البدر سعدهم باقي لعهد القدر أكرمني في البار أهل البدر سعدهم الباقي كلا القدر لقن لله لدى إداه توحيد لا إله إلا الله لا ينعني لم يلعني شك ولا افتراء إن العذاء لنقاد القراء أخفاني الله لدى البحور وخاد لي منه مهور الحور هداني الهادي لدى سوي الضلال وخادني به إلي ما الحلال وثقت بالعادل كريم المغني وكان لله ونعم المغني فرعت أفضلا ورا بخلمي عند الشرار قربتي وألمي دمني الأخلام لصابا ولي قادت مخجل الصابة لم يلعن اطلال أو تصندق أسمان جملة الهدى ونعم أجر العاملين قال الله هذا ولي واجعني الأجر الجميل الباقي ولي يقود منية الصباح واجعني أجر الجميل الباقي ولي يقود منية الصباح نفو الذي ما عنده لا ينفض بادر لي وما تراه النفض علمني العليم والقبير وانقاد لي ما دونه تعبير ملكني الواشي والباخي الأهات ما لي سواي ساق كل من جاد عجبني الكبير نعم النافه بما به للغادة المنافع جمل للجميل تجميل البديع وانقاد مني له أعلى بديع إلى فؤاد قال أسرار العرب وبيباهي الأنبياء السلعرب لين للخارق قلب كل من كان يناسه ولي تبسما علي من الله بتسخيري وانقاد لي جسبا سمام الخير أذكر من ملكني وراديا مصيرا ومض لي خراضيا مع تواجع الإداء لي أبدا من بيباها سالعين العبدا لي أمري صفا وفرع الخلد ورد لي علما وراد للبلد يذكره قلم والمداد وكشه للقاد والأمداد ناجاني الأكرم النعام الباغي وخاض لي مواعب الصباخ قاد لي الأجور في المحرم في عام تكشس بلا محرم آتني الرعد من قبل السفر وانقاد لي تبشير من خير السفر لي خاد ربي في ربيه الأولي ما رمه ولم ينل كل ولي إلي قاد في ربي ثاني وفي سه القرآن والمثاني لله كله في جماد الأولى وقبلها عبا له قليلا لله كله في جماد الأولى وقبلها حبا له قليلا لله سري في جماد الثانية وقبلها على قطوف الدانية إلى قادة السور والرجب ما لا يسأل أبدا أهلا عجب سكر الإله قاد في شعبانا وغيره لما اعتمى وبانا إلى قاد مالكي في رمضان
وخيره ما لا يزال الفيدان واجعل الجزاء في الشوال وغيره باقي الكريم الوالي لي خادما لي كان في سلق عداء وخيره في جزاء وبعد يذكر كل الله في سلعجاء وبعده ومنه سرت عجاء يذكر كل الله في سلعجاء وبعده ومنه سرت عجاء سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.